كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. jàng alquran tudd yàlla déglu xam-xam loolu la ñu doy jàkk ne ñetti jàkk yi muy almasjidul haram bi nga xam ne ku fa julli genn julli am nga yoolub ñaata téeméeri junni almasjidul haram boo ko jullee genn julli am nga yoolub téeméeri junni julli téeméeri junni mooy ñaata 500,000 mooy juróomi téeméeri junni yaa Omar 500,000 mooy juróomi téeméeri junni 100,000 mooy téeméeri junni am nga 100,000 yoolub ku julli 100,000 prière téeméeri junni julli. jàkkay Madina muy jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam almasjidu nabawi ca Madina boo fa jullee genn julli am nga yoolub junni julli junni mooy ñaata 1000 am nga yoolub 1000 ci ay julli muy junni. almasjidul aqsa ca baytul maqdis ca Quds boo fa jullee genn julli am nga yoolu juróomi téeméeri julli muy ñaata 500 ci ay julli. kon ñetti béréb yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid ba mu tuddee jàkka rek xam nañ ne kon foofu lañ fay wuti mooy waxuñu ne nga dem fa daal di toog bu dee masjidul haram tawaafa la ko yóbbu julli ñaan jàng alquran bu xam-xam ne ki nga déglu borom xam-xam ya yiw woowu yépp a nga fa. bu dee almasjid nabawi la la fa yóbbu mooy julli ci jàkka ja ñaan fa jàng fa alquran déglu fa xam-xam nuyu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yam mbokkal nekk ko muy Abu Bakar ak Omar assalaamu ala rasul sallallahu alayhi wa sallam loola ca la waaye nag loola yëkkatiw la ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax loola moom nekkagul foofa nekkagul ab xabru nekkagul foofa ci wetu jàkka ja kon jàkka ja moom mooy maqsad bi waaye nag rafet na ci jullit bi nga xam ne dem na ba foofa ngir julli ji fa jàkka ja ak ñaane fa nag mu bañ faa jógee lu dul dafa nuyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. donte al imam Malik dafa daan siit sax lu mel noonu moom te daan wax ne bu ko jàkka ji taxee jóg ni jóg julli ci jàkka ji def la muy def rek sama yoonam. waaye nag loolu julli ji bari itam nag seen xol attanu ko dem ba Madina nag julli fa jàkka ja dañuy def ni ko yenn ci saxaaba yi daan defee Abdullah ibn Umar ibn Xattaab bu masaan jógee ci tukki balaa dugg këram day ñëw fa jàkka ji julli ñaari rakka jaar fa qabru ba assalaamu alayka ya rasulallah assalaamu alayka ya aba bakrin assalaamu alayka ya abati daal di dellu ca kër ga toog nuyu yonent ba ak ñaar ñooñi. kon loola lu baax la waaye nga xam ne loola taxulaa jóg waaye da nga ko caa boole ba nga demee ba foofa la loolu jóg. almasjidul aqsa itam nekk noonu mooy béréb bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay foofa la ba muy rañaan foofu la borom bi jaar ak moom door koo yëkkati mu dem ci asamaan ya kon béréb bu tedd la. waaye lu dul loolu nag beneen béréb boo xam ne yuqsadu li zaatihi nga xam ne dañuy jëm ci place boobu pour ne place bii mooy place bii boobu jullit yi amaatuñ beneen place boo jublu bu nekk fas yéene ne damaa takk samay bagage weesu fi place yi noonu yépp ngir dem ca booba dong ngir pajut aajo fa la nekk moo xam ab xabru la moo xam leneen lu mu mën a doon loola daf lay dugal ci bokkaale benn mu nekk bokkaale moom ci boppam wala mu nekk zaria muy lu lay xëcc di lay jëme ci bokkaale su ko defee bu boobaa jullit bi daf koy daw firaarahu min al asad. foofu nag lu ma ta bàyyi xel la nee na مع جعله لذلك المدعو أو المعظم أو المرجو في الغيب سلطانا به يطلع على ضمير من إليه يفزع. dafa bëgg nga xàmmee ki nga xam ne dafa jël àq yàlla jox ko mbindeef ak ki nga xam ne xam na àq yàlla mu jox ko ko. bokkaale gu mag bi ci définition bi ci la nekk ba léegi moom lay xamle dafa jëkk ne
mooy jaam bi dem jël ku fekk ku dul yàlla mu jàpp ko def ko moroomum yàlla lu róole ko ak moom saa bu lor wàccee ci moom mu daal di koy jublu ngir xëcc njariñ ak jañ lor wala sax aajo bu ko gaar bu mën a doon boo xam ne yàlla rekk ko mën a faj mu daal di dem jox ko kookee muy ñaan maanaam wéet fi bérébam sax la leen gis koo xam ne wéet fi béréb di ñaan yemul ci ñaan yàlla rek waaye mën naa dem sax ba ñaan keneen te du ko yëg ndax jamono yamuy ñaan yoo xam ne yow sama borom yàlla na nga ma defal ci barket diw ba wëtuwul xol ba mën naa aju ca keneen te dul yàlla ba tax diggante boobu lu mu gàtt gàtt mën naa fàtte yàlla ci diggante bi kon mën na faa ñaan keneen ku dul yàlla te du ko yëg donte loolu boroom xam-xam yi boole wuñ ko ci bokkaale bu mag bi ne bi jaahi nangam wala ci barket nangam fekk da ngay ñaan dugal ko ci kooku tawassul gayru mashruu la tawassul la boo xam ne santaane wuñ ko waaye nag ñu ragal ko ndax mën naa dem ba yóbbaale nit ki ci bokkaale te du ko yëg ndax jamono yoo xam ne mi ngi ñaan yàlla tàllal ko ay loxoom wéet ak moom di ko wax ne lii nga may jaarale ko ci barkeb diw wala ci darajey diw saa boo xamee ne dem na ba mu aju ci xolam ne ci loolu rek la ko mën a amee su waxut loolu du ca jot kon bokkaale dikk na jullit bi fu mu tàllalee loxoom ne yaa allah rek li ci des lépp war naa far lépp day effacé wu ci kanamam loolu la jullit bi ni mel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fañ koy tudde xolam di aju ci moom mooy xudwa waaw boo déggee wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo xam ci nodd la wala ci liqaam wala ku ko tudd noonu sa xol wal naa dellu ci ne royukaay baa ngoog koo roy keneen ku dul kooku rek sa roy du baax kon kenn ku ne dafa am àqam yoo xam ne dañ ko koy jox mu doon ak maandute maandu mooy i'taa'u kulli di haqqin haqqahu kenn ku ne lam yeeyoo nga jox ko ko waaye boo jëlee li yonent bi moom jox yàlla jël la yàlla moomoon jox yonent bi kooku adduna tukki ñeneen ñi ci des nag taxuñu ñuy wax moom nee na maa jaalihi li dalika al mad'uwi nee na ànd ak loolu mu defal kookee muy woo awil muazzami wala kookee mu màggal awil marjuwi wala kookee mu yaakaar te du yàlla mu defal ko lan sultaanan mu defal ko nag man kattan pouvoir fil ghaybi ci lu nëbbu man boo xam ne bii ci moom yattaliu lay xamee ala damiri man ci xolub ka nga xam ne yafzau dana tiit ilayhi jëm si ci moom ki nga xam ne bi mu tiitee jëm si ci moom nga jàpp ne diw sàngam fa mu nekk ginnaaw moom laa xettalikoo moom laa jàpp ne moo ma mën a musal ci jafe-jafe bii ma nekk fa mu nekk moo xam day dund nekk fu sori wala dañ ko denc ci bàmmeelam ba muy neloo ca bàmmeelam yàlla xam lu mu fa nekke nga jàpp ne kooka am na benn secret bu ne ci moom boo xam ne foo ko tuddee am na lu lay xettali loolu soo ko defee jël nga la yàlla moomoon jox ko keneen ku dul yàlla bokkaale daal di ñëw moo tax mu ne sultaan boobu yi nga xam ne moom lay defal kooka fil ghayb mooy ne kooka soo ko woo su fa nekkul woon it day mel ne dafa teew wallahi bu ko jàngee lenn ci téere yi nga xam ne bind nañ ko tey muy tasaaroo ay nit bind ko ñi di ci tooñ wàlli yu yàlla yi di leen ci waxal yoo xam ne waxuñu ko di leen ko askane da nga gis al ajabul ujaab nettali yoo xam ne luñ mën a wax la ca gën a néew mooy day yàq bopp di yàq pas-pas di yàq diine am na koo xam ne dalay wax ne dañoo ñëw ne ko di ko tàggee ab taalubeem mi ngi ñu bind de ci téere mu ne kan ñu ne ko diw mu ne déedéet kooku faatuwul ah lu tax nun kat denc nan ko sax ba noppi nee na mu ne déedéet faatuwul de ndax sama borom tàggoo guma ci ak faatoo waliyasu billah dañ ko nu nuy def nag noonu de denc nan ko ba noppi nee na mu ne nañ dem jóg ba ca armeel ya ñëw fëgg ni ko xum bi izni jógal ci sama kàttan
nee na waaja ne ño kët jóg ànd ak noonu di dellu mais bi ñëwee ba ci yoon wi ñu ne ko waaw yaa Mawlaana yow sëñ bi lu tax néew jógal ci kàttanu yàlla xanaa da nga ne ko jógal ci sama kàttan mu ne su ma nekk woon jógal ci kàttanu yàlla kon néew ya fa nekk yëppay jóg waaye ginnaaw kii moo ma tax a jóg moo tax xoola yooyu bu jaxasoo ci bopp ki koy jàng di xëy di ko gis di dugg di génn di gis yu mel noonu kese bu yàggee fan la tawxiidam di nekk fan lay déggee lu ñuy wax tawxiid zéro day dem ba nekk zéro wala sax ci suufu zéro moins dem ba ay moins 10 moins 20 moins lu sore sori sax digganteem ak tawxiid kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la dafa fees dell nag ci téere yi nga xam ne boo leen tuddee ñenn ñu yuux wala ñu défendre di soow looloo fa fees dell nag yàlla ñaa la musal ñi ñuy jaamu nag ñooñu dañ leen a tooñ ñu ci bari bokk ndax ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di jaamu fekk ak yàlla ñu jox leen ko ñooñu ñaari xaaj lañu am na ci ñoo xam ne dañoo am xel am ci ñu amul xel ñi am xel ñooñu ñaari xaaj lañ waaw moom day portable yi day ñaare moom bari na lu ñu yàq ñi am xel te doomu aadama yi di leen jaamu ñaari xaaj la am na ci ñoo xam ne jaamu gi daf leen a neex maanaam dañ leen di jaamu ñu dégg ca amaana sax dañ koy santaane ku mel ne Firawna ku mel ni Iblis ñooñu la ñuy tudde taaxut nga xam ne dañuy woote sax ñoom suñu jaamu leen ñooñu nag seenu àtte ëllëg mooy lan mooy ñoom ñañ doon jaamu ak ña leen doon jaamu ñoom ñëpp ña nga sawar ñoom ña leen doon jaamu ña nga sawar kon nag bépp doomu aadama boo gis doomu aadama di ko defal lenn loo xam ne wóor na ko ni lii àq yàlla la ba noppi mu nangu ko xamal ne tàbbi na foofa mooy dugg ci waxi sunu borom tabaraka wa taala id tabarra alladina tubiu min alladina tabaau maanaam yowm alqiyaama nee na bu bis boobaa kenn ku ne da ngay jéem a set ci sa moroom id tabarra alladina tubiu ñañ toppoon nga xam ne ñoo doon jiit ya nee na dañuy set wecc ci yow boo la séenee ne la xawma la lii ku mu nga da xanaa doon li ma daan am lépp yow laa ko daan joxe la mu ne la xawma la id tabarra alladina tubiu min alladina tabaau ñañ toppoon dañuy set wecc ca ñu leen toppoon daneen xawma leen wa raaw alazaba ñu gis mbugal ma wa taqataat bihim al asbaab buum ya doxoon seen diggante buumi kollëre yaag buumi nangami yooyu yëpp dafay dog wa taqataat bihim al asbaab wa qaala alladina tabaau ña leen toppoon nga xam ne ñoo daan jëfee lañ leen daan digal ñu ne law anna lana karratan fa natabarra minkum kama tabarratum minna ñu ne ko su fekkoon ne delluwaat nañ àdduna de kon danañ leen fay seen bor bii maanaam nii ngeen seete nun si nun wecc nenu xawma leen suñ delluwaatoon àdduna yan doon def di leen ko jox mu neex lool bu boobaa dañ leen di wax ne nun xamuñu leen fa natabarra minkum kama tabarra'u minna waaw borom bi nee na kadalika yurihim allahu a'malahum xasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar nee na noonu la leen borom bi tabaraka wa taala di wone lañ doon def muy ña doon jaamu ku dul yàlla ak ñañ doon jaamu ñu d'accord ca ñu won leen yéen ñëpp perte ngeen nee na wa ma hum bi xaarijina min annaar nee na dañuy dugg sawara te duñ ko génn moom ñañ doon jaamu ak ñi leen doon jaamu ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne dañ leen a jaamu te bëgguñu loolu di ko tere bu dégg bëccëg ñi taxaw ne lii àq yàlla la bu leen jëm ci nun bu leen def noonu ku mel ne Isa alayhi salaam yonent yi ak nit ñu baax ñi ku leen jox àq yàlla dañuy bañ Isa alayhi salaam kooku ak lu mel ne moom ku mel ne Uzayr te nit ñu baax lañ ñooñu ñàkkut ñu leen jaamu waaye nag ñoom loolu dañ ko doon tere ñooñu luy résultat bu ëllëgee ñooña ñi leen doon jaamu ñooy perte waaye ñañ doon jaamu dañuy mucc ndax dégagé woon nañ seen responsabilité kooku mooy xaaj bi nga xam ne mooy ñu xellu ñeete des mooy ñu xellu wut nag doon ay bant ak yeneen ñooñu moom ci Isa sax bala ñu koy génn xam nga borom bi tabaraka wa taala nettali na lu aju ci mbiram
am na fu mu ne id qaala allahu yaa isa bnu mariam borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee isa bnu mariam ne ko yow isa bnu mariam a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahin min dunillah ndax ñii yaa leen waxoon ne man ngeen jël ma maag sama mariam sama yaay mariam nu nekk ay yàlla ndax yaa ko santaane woon lu mu wax lu ca isa teg alayhi salaam qaala subhanaka yëpp naa sag sell maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi xaq loolu sañu bu koo wax ndax du sama àq malaayika yi ña leen doon jaamu nee na wa yawma yaxshuruhum jamian bis ba nga xamee ne ñoom ñëpp yàlla da leen di génne ñu teew summa yaqulu lil malaika a haulaai iyakum kaanu yacbuduun gaa yi teew ni yéen lañ doon jaamu qaalu subhanak tontu bi benn bee de yéem naa sag sell anta waliyuna min dunihim bal kaanu yacbuduuna aljinna aktharuhum bihim muminuun yéem naa sag sell ñii kay jinne ak seytaane yi lañ doon jaamu waaye nun jaamuñu woon kon ñu baax ñooñu ñoom mucc nañ ci loolu ñooñu ñëpp boo leen boole nee na wa yawma yaxshuruhum wa maa yacbuduuna min dunillah bis ba nga xamee ne dana leen génne ñoom ñëpp teewal ña ca des yonent yaag malaayika ñañ doon jaam ñëpp tudduñ yàlla fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil ndax yéen a réeral sama jaam ñi wala ñoom ñoo jàddal seen bopp yoon wa qaalu subhanak kon tontu li ba tey leen lee maa kaana yanbagi lana yellut ci nun an nattaxida min dunika min awliya maanaam sañunoo jël kenn muy doon suñ kilifa wala suñ buur suñ yàlla ku dul yow suñ borom tabaraka wa taala kon loolu mooy melokaanu ñu baax ña nga xam ne dañ leen a jaamu bëgguñu jaamu ga te bu ëllëgee dañuy mucc ñi leen doon jaamu rek ñoom ñooy alko bant yaag garab yaag bijjeen yaag yëf yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jaamu te du yàlla defe ne seenu mucc ca la nekk wala jëni lor ak ñoo di njëriñ ca la nekk yooyu moom bu ëllëgee borom bi tabaraka wa taala nee na innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannama antum laha waaridun nee na yéen ak bant yi ngeen doon jaamu bu ëllëgee yéenay nattum jahannama antum laha waaridun yàlla yàlla musal ci loolu kon loolu mooy bokkaale gu mag mu ne nag wasaani shirkun asgarun wa huwa riya fassarahu bihi xitaamu al anbiya wasaani nee na xeetu ñaareel ba shirkun asgaru moo doon cosaan li ndax afaalu tafdil li ñu tudde mamnuu min as-sarf lay doon maanaam waree su ko tanwiin waaye nag xam nga ne ci shi'r ci way su bayit woon naree damm am na lu ñuy tudde daruraatu shi'r bokk na ci tanwiinu maa laa yunawwan fekk loo xam ne kenn waru ko woon a sañ a wutal ñaari masque nga wutal ko moo tax fii boo koy jàng te bëgg njàng ma wér da ngay wax de wa thani shirkun asgarun wa huwa riya fassarahu bihi xitaamu al anbiya comme ni nga xamee ne anbiya it ni mu ko waxe foofu alif mamduuda la mu soppi ko xasru ko xasaf anbiyaau wala anbiyaai ja loola tam ci daruraatu shi'r ci la bokk mooy xasrul mamduud nee na wasaani kon ñaareel ba shirkun mooy bokkaale asgaru gu ndaw buñ ko tuddee gu ndaw nag bu mu tax nga defe ne daa ñàkk solo maanaam buñ ko comparé gu mag gi foofu lañ ko tuddee gu ndaw waaye su beroo kat moom it musiba la ndax moo gën a rëy bàkkaar yu mag yépp yi nga gis ay naan sàngara njaaloo yooyu yépp bokkaale gu mag a leen yées ndax fa muy dóor bokkaale gu ndaw moo leen yées ndax fa muy dóor ci buntu pas-pas la bokkut ak yeneen yi nga xam ne ay mooy yàlla yu tegu ci ay cër la kon ndaw boobu buñ ko ko tuddee lu tax mooy suñ ko comparé ak bokkaale gu mag gi foofu lay doone gu ndaw waaye ndawul de mu ne wax wa moom ar-riyaa mooy ngistal fassarahu firi na ko bihi ci moom xitaabul anbiya ki mottali yonent yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko firee ngistal maanaam ngistal daal ci lay dugg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne
xadis bu wér la charte muslim sax la yor imam ahmad génne ko ibnu xibbaan ak albaxawi charxu sunna yonente bi ne inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku l asgar li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw qaalu ya rasulallah wa ma shirku l asgar ñu ne ko yow yonente yàlla bi lan mooy bokkaale gu ndaw qaala riya mu ne mooy njistal kon njistal mooy ndeyi bokkaale gu ndaw am na rek yeneen yoo xam ne ay bokkaale yu ndaw lañ koy tuddee ñu fekk si njistal moom waaye njistal moom mooy li nga xam ne moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudde njistal nag dafa doon lu garaaw moom waaw dafa baaxul la ci jiitu ci li tax mu garaaw am danger moom itam mooy soobatu taxallus min lu jafee mucc la nit ki mën ci mucc ba yàlla kese tax muy def amul soxla ci leneen lu jafe la nit ki mënta xam fu mu toll ci buntum njistal lu dul su nattoo boppam defal boppam benn examen boo xam ne day seetlu ay jaamu yàllaam yi nit ñi fekke ak jaamu yàllaam yi kenn fekkewut lu ci gën a sell su gisee ne yi nit ñi fekke ñooy gën a sell bu dee ay rakkaa mooy gën a amul dal mooy gën a rafet su wéetee ci néegam julli lu wuuteeg loola sooy ba mu am njàqare ci ne feebaru njistal mi ngi ci moom ñaareelu danger bi nga xam ne moom la njistal am mooy jege gim jege ak naafiq njistal ak naafiq dañoo jegee lool ndax wax dëgg yàlla ki nga xam ne yàllaa ko tax di def su fekkee ne wéet na su wéetul lépp benn la war a doon waaye su nekkee ci kanam nit ñi dafa def ba mu rafet su wéetee moom dong capp-cappal mu jàll kooku moom naafiq nuroo nañ de moo tax borom bi tabaraka wa taala ci alquran sax daf leen di nuroo leen daf leen di dendale léeg-léeg comme ni nga alladi yunfiqu maalahu riaa annaasi wala yuminu billahi wal yawmil axir xam nga kooku ki gëmut yàlla gëmut àllaaxira ba noppi di njistal kooku mooy naafiq waxaat ne walladina yunfiquuna amwaalahum riaa annaasi wala yuminuuna billahi wala hum bil yawmil axir waxaat ne inna almunafiqina yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila alsalati qaamu kusaala yuraauuna annaas kon ñooñu ay naafiq lañ munaafiquun yi la ne ñooñu dañuy jéem ngor yàlla waaye seen bopp la ñuy wor mu ne suñ jógee jëm ci julli sax dañuy jóg tàyyeel dañuy njistal kon njistal ak naafiq dañoo xaw a jege kon kooku ci danger bi mu yor ci la bokk ñu xam ne nag njistal ngir ñu mën koo leeral jubluwaayu nit ñi dafa am ñetti xaaj ki nga xam ne dafa jóg yàlla kese moo tax mu jóg dafa jaamu yàlla li muy def moo xam lu tuuti wala lu bari waaye yàlla kese tax faalewu ci keneen def na ko nam ko bëggee it ba mu jeex mu dem yoonam kooku mooy que mucc ci njistal xeet yooyu yëpp mu mucc ci googu bokkaale ka ca des mooy ki nga xam ne li ko tax di def du yàlla waaye mooy nit ñi bëgg na tagg bëgg na daraja fa ñoom bëgg na nangam loolu moo tax mu def waaye fu mu ko wëri ne amatu ca loolu day bàyyi la mu doon def kooku moom mooy naafiq kooku nag moom ak njistalam day àgg ci ak naafiq mooy ga bon nag mooy ñi nga xam ne man kaana yuridu al aajila taajjalna lahu fiha ma nashaau liman nurid ki nga xam ne dafa bëgg ak payam fii ci àdduna ay borom bi nee na mën nañ ko fay fii ci àdduna summa jaalna lahu jahannama yaslaha loolu la ca teg bu ëllëgee ñu defal ko jahannama mu jaaroo ko yàlla na yàlla musal ci loolu njaar madmuman madxura mu nekk ba ci biir toroxte waliyaasu billah wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura koo xam ne àllaaxira kese ko tax di def yàlla dong lay defale kooku nee na ak payam ëllëg mooy àjjana kon ki jóg yàlla kese tax koo jëf jóg moo ko tax a jóg moo ko tax a yëngu mu jaarale ko ci ni ko yàlla bëggee mu jàll kooku mucc na ki nga xam ne nag adduna kese ko tax a jóg wala tabbu nit ñi wala yu nuroog yooya kooku alku na ki leen ñetteel nag mooy ki nga xam ne dafa jógoon ngir def ngir yàlla dem ba ca biir nag leneen tàbbisi ci waaw jaamu yàlla ba mu yàgg ñu yëg ni jaamu yàlla am gi xëy na mi ngi koy rafetal ngir bëgg cee amaale aw tagg kooka nag la ñuy tudde moom njistal foofa maqsid boobu foofu la njistal di tàbbisee su demee nag ba nopp ba nga xam ne mujj na nag jublu gëm ci jublu nit ñi moo ëpp doole jublu gëm ci jublu ngërëmul boroomam su boobaa alkane ngay ñëw
waaye nag su fekkee ne yasiru riya la maanaam qalilu riya bëgg na daal ku koy tagg bëgg na daal ku koy kii waaye nag teewut moom yàlla ko tax di def kon kooku danañ ne am na tuuti ay gàkk yu nekk ci jëfam waaye du tey jëfam ba tey mi ngi baax su góorgóorloo rek mën naa fexe ba loolu soppiku ba borom bi tabaraka wa taala kese tax ko di jëf mu teg ca mu ne wa minhu iqsaamun bi gayri albaari kama ata fi muxkami al axbaari nee na wa minhu bokk na ci njëstal itam maanaam bokk na ci bokkaale gu ndaw iqsaamun bi gayri albaari mooy giñ ci kudul yàlla waat ci kudul yàlla loolu nee na ci bokkaale bu ndaw la bokk loolu nee na ñëw na ci xabaar yu leer xabaar yooyu mooy xadis bi Abdullah ibn Amr ibn Umar ibn al-Xattaab nettali nee na baayam benn bis Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu dafa mas a di dox ànd ak nit ñuy tukki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dékku muy waat ci baayam wa abi moom Umar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dékku mu ne ala inna allaha yanhaakum yàllaa ngi leen di tere an taxlifu bi abaikum yàlla tere na leen ngeen waat ci seeni baay man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam wax kuy waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi xadis bi ngi ci Buxaari Muslim Umar ibn Xataab nee na fa wallahi ma xalaftu bacdaha منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ذلك لا ذاكرا ولا آثرا nee na bi ma déggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam tere ko nee na giñatuma ci yàlla giñatuma ci kudul yàlla giñ loo xam ne fi man la jóge wala ma koy nettali sax naan keneen giñ na ci kudul yàlla boobu bunt moom dama ko daan yóbbu la zakiran du jaagi ne maa ko wax man ci sama bopp wala asiran du jaagi ne maa koy tuxal jële ko ci keneen ku ko doon def sax du ma mën a wax ne jiw sàngam génn ko ci kudul yàlla damay génn ci boobu bunt rek jeexal ci tàkk ub ko noonu lañ daan def bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam masaan tere dara bàyyi ko rek la ñuy def kon kooku itam ci bokkaale yi la bokk bokkaale bu ndaw ci la bokk nekk noonu bokk na ci nga ne bu soobee yàlla ak jiw ma sha allahu wa shita xadisu Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhuma daf ne daa am waa ji ñëw fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom ba àggal ne ko ma sha allahu wa shita bu soobee yàlla soob la yonente bi mu waxee loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko ajaaltani lillahi niddan ndax da nga maa def moroomum yàlla bal ma sha allahu waxdahu ne ko bu soobee yàlla moom dong waxal loolu xadis boobu xadis bu wér ci xadisu Xudayfa riwaaya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne kenn ci yéen bu mu ne ma sha allahu wa shita waaye mën naa wax de ma sha allahu summa shita maanaam mën naa jëfandikoo summa waaye bu mu jëfandikoo waaw maanaam li leen wutale mooy boo nee ma sha allahu wa shita mooy bu soobee yàlla soob la foofu demee ne ñaari coobar yi ñëw ànd lay xew door a xew waaye nag boo nee bu soobee yàlla ba noppi gannaaw ba mu soob la kon sa coobare daa ñëw toftalu ci coobare yàlla te loola dara nekku ci moo tax wa ma tashaauna illa an yasha allahu rabbul alamin kon lu leen di soob seen coobare day ñëw topp ci kaw coobare yàlla waaye seen coobare kese amul njariñ lii su ko lënkale it ak coobare borom bi tabaraka wa taala la gën nag mooy nga bañ faa tudd sax faf leneen insha allah mu jeex bu ca boole keneen bul ne wa shita bul ne leneen kon ñu xam ne bokkaale gu ndaw googu dañ koo tudde gu ndaw waaye gu rëy la waaye nag buñ ko comparé ak bokkaale gu mag nag yi nga xam ne day génne nit ki ci lislaam moom loolu moo tax ñu tudde ko gu ndaw waaye borom xam-xam yi li ëpp ci ñoom nee nañ bokkaale gu ndaw googu yi kim not ci moom su ko faatuwaalee atte bokkaale gu mag lay yor mooy xulóot fi naar mën na ko indi kon kooku tuuteetul su fekkee ne atte boobu la yor nga xam ne moo gën a kawe bàkkaar yëpp bàkkaar yu mag yëpp moo leen gën a kawe donte àggul ci bàkkaar bu mag itam
ndax génnewul nit ki ci lislaam du tax ñu tas ay jabaram du tax ñu def ko lii du tax ñu def ko lii attey adduna yi lu bari ci borom xam-xam yi nee nañ borom bi lim ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla du jéggale ñuy bokkaale ci moom li fekk tuubuñu ko nee nañ atte boobu ginnaaw bokkaale la wax te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu bokkaale bi tudde na ko bokkaale yajibu maanaam war na ñu bàyyi atte bi noonu maanaam gëm ne bokkaale gu ndaw gii ñu tudde gu ndaw bokk na ci yi nga xam ne su ko nit ki tuubul ba faatuwaale ko mën na ko yóbbu sa war mën na ko faa saxal itam wala yaasu billah kon kooku des ko war a daw nit ñi dagal loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax xaabe ne leen loolu laa gën a ragal ci yéen loolu laa gën a ragal ci yéen ndax xam na ne mucc nañ moom ci bokkaale gu mag ndax dafa feeñ dafa fés waaye li tax ñu ragal bokkaale gu ndaw gi mooy nit ka daf ci gaaw a dugg te du ko yëg kon moom nit ki bu fexee bu mucc ci bokkaale gu mag mu jéem a góorgóorlu bu mucc ci bu ndaw kon bunt bi lii moo tax mu allif bi indi ko muy xamal nit ñi mbir yi nga xam ne war nañ koo mën a wattandiku sàmmee ko seen wér-gi-yaramu tawxid fexe ba seen tawxid mucc ci bokkaale loolu moo tax mu jàngal leen tey bokkaale dana ko gën a détaillé sax nag dugg nag ci biir société beeg nit ñi yi ñuy def te nga xam ne day yàq seen pas-pas mu jël ko benn par benn loolu dana ko tàmbale ci bind bi ñëw insha allah su ko defee bu agsee ñu ànd ci ak moom su fekkee borom bi tabaraka wa taala yóbbu nañu ci garde bu pare